tey su fekkoon tey dama investir ci Apple maanaam iPhone tey fépp fu ma jëndee iPhone maa ngi may sama bopp xaalis mais duma ci yem pourtant man mën na maa investir ci iPhone sax du ma utiliser iPhone. Képp ku jënd iPhone ci àdduna bi bépp iPhone bu génn ku ko jënd ci àdduna bi man dinaa ci am donte benn centime la wala 0,00 nangam dollar lay doon donc loolu moom mooy principe bi waaw. ñun aussi ñu ngi ciy bay suñu waar fexe ba conscientiser li nga xam te moom mooy nit ñi ñu comprendre exactement lan moo tax ñu war a investir voilà. parce que le fait que ñuy ñëw di la wax investissement MLC wala beneen bu mën di doon njëkk la xalaat lii la mën a apporter bul déglu ki lay wax rek kii ban intérêt la ci am souvent kon da ngay yàqal sa bopp voilà da ngay yàqal sa bopp voilà. te àdduna bi toll nañ foo xam ne tey lépp lu la nit di wax bu la neexee mën nga ko gëstu waaw mën nga xool ba xam c'est vrai ou faux voilà. moo tax samay wax yu bari wala samay présentation yu bari du ma bëgg rek di wax nii ci air bi à chaque fois dama leen di tegal li nga xam te ni moom mooy les preuves wala par exemple ni ma koy gisee wala ni ma koy dee noonu ngeen ko mën a xoolale seen bopp voilà parce que foofu la ñu toll aussi ci àdduna bi foofu la toll. voilà kon bu ko defee loolu rek laa doon ubbee pour ñi nga xam ne déjà xamaguñ lan mooy MLC def naa gën na leer ci yéen leeral naa leen ko xam ngeen fan la nekk ñu ko moom ainsi de suite lim leen mën a apporter lan mooy principe bi lan moo tax aussi ngeen war ci investir. maintenant présentation tey bi loolu tax ko woon a jóg bien sûr am nañu ay présentation yoo xam ne carrément dañuy focaliser wu ci loolu la ñuy focus carrément muy présenter projet beeg avenir beeg.